حرف الصاد المهملة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الصابر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكي لبي وافتح ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu am yéene bu sellu dellusiwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ni sumboon nañ ko muy ay leeral yu jëm ci xasida gu tedd gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tuddee muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saadati fi salaati ala xeeri saada. bu ko defee ñu daal di ñëw ci salaatu yi nga xam ne sëñ bi dugal na ko muy wax ni allahuma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad as-sabuuru kay aji muñaaw kon ba ka nga xam ne ku mënoon a muñ la te loolu suñu borom moo ko njëkkoon ci alxuraan ni ko fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli yow muhammad na nga muñ comme ni la ñeent yenent yi la jiitu woon comme ñoom ni ñu muñe woon muy Moussa Ibrahim ak Isa ak Nuuhin wasalam na nga dool ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa saabi ak sahabaam ya wak fi nii na nang ma fegal bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fit daari ni ci àdduna ak alaxira kulla xubuur lépp loo xam ni day jur day béjji day xëcc doomu aadama di ko jëme ci yàqu jëf nag ma fegal loolu yow suñu borom ci àdduna ak alaxira allahuma yow suñu borom salli na nga dool xéewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad as-sidqu kay aji dëggu ka nga xamante ne moom ci boppam rek moom mooy as-sidqu moom mooy dëgg ndax nee nañ yéefari màkke yi ñoo ko tudde woon as-sadiqul amin ñoo ko tudde woon ku dëggu ki ñoo ko tudde woon ku wóor ki ak malgré que liñ ko daan weddi risaale bi ko yàlla yónni wasalam na nga dol ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahaabi ak sahabaam yi wajaal na nga def haazal yawma bii la bis bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam awwala mudi yi lil xaq mu nekk sama njël bëynu wommatu jëm ci lépp loo xam ne dëgg la allahuma yow sunu borom sale na nga dole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad siraatillahi kay yoonu sunu borom ba ka nga xam ne moom moo xàll yoonu topp yàlla wasalam na nga dole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam yi wajaal defal yow sunu borom bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam sitraka sak sutura wa afwaka ak sak njëggal wa salaataka ak say xéewal alaya ci man bila tanaahi ci dudul jeex sunu borom defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam sak sutura na nga ko jëme ci man sak njëggal na nga ko jëmale ci man waaye sa mboolem ay xéewal na nga ko jëme ci man te loola bu ñëwee ba noppi na fa jaare doon loo xam ne dootul jeex mu bila tanaahi mooy ci dudul jeex allahumma yow sunu borom salli na nga jël xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad siraatil ladina ka nga xam ne moo xàll yoonu gaañ nga xam ni ana am te xéewal na leen xéewal ngi leen yàlla alayhim ñeel leen maanaam ñi nga xam ne yàlla moo leen gindil boppam jaare leen ci yoon wa ko sopp te mooy yoonu siraatul mustaqim wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam bi wa furux na nga tàqale bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bayna daalliina ak diggante yi way sànku yi ñi nga xam ne dañoo sànku wal maghdubi alayhim ak ñi nga xam ne dañoo am dañoo làmboo merum yàlla maanaam merum yàlla topp na leen ab daalliina nag bu ñu waxee mooy nasaraan si al maghdubi alayhim nag bu ñu waxee mooy yahudi mu ne ko yàlla nag dox sama diggante yahud ak nasaraan yi nga xam ne ñooy ab daalliina waaye yahudi yi nga xam ñoom ñooy al maghdubi alayhim allahumma yow sunu borom sale na ma jël xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana ke suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad as-siraatil mustaqimi ka nga xam ne mooy aji xàll ji yoon wa gën a jub yoon wu siraatal mustaqim mooy yoon wa gën a jub wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saxabi ak saxabaam ya wajaal na nga def bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam janaabi samay wàll naajiyan muy aji mucc min kulli
alim ñeel lépp loo xam ni métit la ñeel lépp loo xam ni métit la wala ñeel lépp loo xamante ni làmboo na métit allahuma yow sunu borom sale na doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad as-safuuxu kay aji sangewu mooy ki nga xam ne dafa set wicc ci ay bàkkaar wa salam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñome wa sahbi ak saxabaam wa najjini nag ma musal nag bi jaay ci jërëjë Nabi sallallahu alayhi wa sallam minal fuduuxi ci ak weeru mooy ku doon def la bon di ko nëbbu ba bis ñëw yàlla jël jëfami ñaaw yëpp weer ko ci biti yow sunu borom yàlla na mu musal ci loolu allahuma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad as-safuuxi kay aji sell mucc ani zallaati ca dëng-dëng ya maanaam ki nga xam ne mooy aji mucc ci lépp loo xam ni ak ndëngte la wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam yi wa za'zini yàlla nag ma génne bi jaahi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wasallam fi daari ni ci àdduna alaxira an jami an mubiqaati ñel lépp loo xamante ni day waral ak rëbb mboolem lu xeetoog yàlla jéppi la mboolem lu xeetoog lamboo merum suñu borom yow suñu borom yàlla nag ma génne ci loolu allahumma yow suñu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne turam mooy muhammad as-safwa kay aji sell kay aji set ka nga xam ne xolam ba set na wicc wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam waxi nii nag ma fegal bi jaay dërëjë Nabi sallallahu alayhi wasallam maa ñeel lépp loo xam ne yuujibu dana ñoddi dana waral shiqwa ak texee di allahumma yow suñu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad as-safiyu kay aji sell jo wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami salaatan mboolem xewal wa tasliman ànd ak mucc tu saf fii nii yàlla na ma sellalee bihima ca daraje salaatu wa salaam minan naqdi ci fecc kóllëre al jëli yi moo xam kóllëre gay aji feeñ wala xaf yi ak kóllëre gay aji nëbb bu ne kóllëre gu feeñ nag mooy kóllëre gu dox sa diggante ak doomu aadama yi mu ne suñu borom yàlla nag ma musal yàlla nag ma seetal wicc ci ma doon koo xam ni te daraje salaatu wa salaam ma bañ a bokk ci ñi nga xam dañuy fecc kóllëre moo xam kóllëre gu feeñ la wala kóllëre gu nëbb la allahumma yow sunu borom sale na wala xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin ki nga xam ne aw turam mooy muhammad as-saalihu kay aji yéwén ja kay aji baaxale ja wa salam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami salaatan mboolem xewal wa tasliman ànd ak mucc tutahiru ni yàlla na ma laabale bi ma ci daraja salaatu wasalaam anil xabaa'i wales bon bon ya maanaam wales ñaawteef ya kon loolu moo aju woon ci lu aju ci buntu bu njëkk bi fadila wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman yahuudu bihima ma wa'adtahu wal wasila wafruq bijahihi bayni wa bayna kulli haramin wa makruhin wa kulli razila